salaamaaleykum les amis internautes ñu ngi leen di siyaar ku nekk ak turam ak santam nag gaa ñi rendez-vous les stars la rendez-vous célébrité yi nga xamante ne ñoo xew ci jamono tey nag ñu dalal Serigne Bada Kéemaan ki nga xamante ne vraiment moo yëngal TikTok bi yëngal live yi Serigne Bada ñu ngi lay nuyu. waaw Dias ñu ngi lay fay what's up man. how you doing? I'm fine bro. I very miss you. ok di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. lu xew. lu xew TV. lu xew TV ñu ngi leen di nuyu di nuyu seen techniciens yi di nuyu sénégalais yi diaspora bi ñëpp rek. waaw di leen wax. waaw ginnaaw bi ñu nuyu Serigne Bada. jamono fi mu toll. lu waaye di def na Serigne Bada ba tax na ci live yi ci fépp ñu lay gis. lan moo waral loolu Serigne Bada ba nga téye Sénégalais yi téye leen ci benn jamono ji nga xamante ne kenn du wax. waaw non parce que damay wax dëgg rek. li ma war a wax laay wax rek. def dëgg loolu kese la mais amul leneen. parce que boo xamee boo gisee réew mi fi mu toll ni muy doxee da ngay xam ne réew la moo xam ne kumba am ndey la kumba amul ndey. ndax tey jii gis nga ko ci wàllum politique bi wàllum wujje gi nii. tey jii dañ fi teg ay nit ñoo xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi déjà Amadou Ba mi sàcc la. parce que c'est un homme fonctionnaire boo xam ne c'est un milliardaire loolu muy loo xam ne dafa metti sénégalais yi. Amadou Ba tey kenn xamu ko am na ñu bëri tey ñu ngi koy doog a xam parce que kenn xamu ko woon. donc tey jii buñ ko bëggee jël tey jii jiital ko xam nga bëgg ko blanchir ne waaw nit ku baax la nangam donc man du ma comprendre sénégalais yi quoi mais tamit d'un côté naa comprendre parce que ñu ci bëri ndeysaan xëy na noot gi ñu leen noot ak takk seen biir gi ñu takk seen biir ba amuñu lu lekk amuñu lu naan te comme ñoom dañuy fay Macky Sall day fay Amadou Ba day fay. day fay nan la lay fay mooy cinq la fay nit ñi Amadou Ba Macky Sall tànn ko pour mu jiite parti mu ne day fay. non xam nga Macky Sall bu defee loolu dafa jaaxle parce que xamatul fu mu jëm ndax Amadou Ba da ko jëloon jox ko confiance te Amadou Ba pëlu Guinéen yooyu la nga xam ne kenn du leen jox confiance pëlu Guinéen yi nga waxuma ñëpp mais ñenn ñi laa wax parce que mooy ñi nga xam ne Sékou Touré buggutoon ñu toog Guinée te ba léegi may wax ak yow ni duñ toog Guinée parce que ñooñu duñ ay nit ñu baax ñooñu baaxuñu ñoom moom tey ngi ñag Macky Sall dafa def erreur ba mu ko jiitalee tey ji teg ko ci Sénégalais yi Macky Sall xam na ne erreur bu rëy la def moo tax fi mu toll mu koy regretter bu baax a baax parce que Amadou Ba bi ko Macky Sall falee dafa profité jël poste yu mag yëpp mu teg fa ay nitam yaa may dégg nitam yooyu ñu ñëpp nga tey ji dañoo ëlbatiku tey njatt Macky Sall ba nga xam ne Macky Sall mënut a def dara parce que Macky Sall rek la ñuy déglu Macky Sall ñoom lay déglu parce que fi mu toll ñoom ñoo gaaw Macky Sall jël jiital ko di ko rëcc gën a yokk problème bi sax mu gën a gaaw setal Ousmane Sonko xam ne Ousmane Sonko moo baax ci réew mi Ousmane Sonko moo gën ci réew mi moo tax ñu gën ko gaaw setal ko ñoom ñi nga xam ne ñoo ko salteloon daan ne Ousmane Sonko sàcc la bandi la terroriste la violeur la nangam léegi setaloon ko set wicc ban doon wax sax est Pastef léegi Pastef bu bees nañu wax parce que tey mais est-ce que du coow li ñu bari at ñu topp Sonko moo tax nga ñëwaat ci Sonko parce que faraloon Ousmane Sonko de yaa ngi woon ci Macky Sall quoi ay jamono musuma dem ci Macky Sall man sama poste laa doon waxal comme ñoom dañuy fay yow sa poste ngay waxal dañuy fay ma doon jël li may doon fay mooy 100 000 ak 200 000 yi par weer ñoom noonu lañuy doxee influenceurs yëpp yi am doole yëpp noonu lañuy doxee ak yow waaw te man du ma façon boobu nga sama xaalis sama xaalisu réew la am naa droit jël ko barka alxuraanul karim influenceurs yi dañ leen di fay mais tey bu la Amadou Ba woon te fay la di nga dem ci yow xoolal ak APS Amadou Ba moom fu ñëwee dajale lam fa dajale matul sax 100 personnes. mais est-ce que waaye yow man kii Amadou Ba kan moo ko topp actuellement campagne yi fu muy dem fu mu toll nit ñi dañ koy xaar ñuy dul ay njaga njaay duy ay bis ñu dem ñu yóbbu leen ñu fay leen 5000 10 000 barka alxuraanul karim mais est-ce que mbooloo mi làqu ëpp li feeñ dama ne Amadou Ba kenn topp ko kenn xamu ko sàcc la sàcc kenn du ko votel ñun dañoo sonn depuis 2012 ba léegi yow 2000 ba léegi soo les libéraux ñoo fi nekk 2000 ba 2000 ñu jox Ablaye Wade mu toog ba 2012 rey fi ñaata nit lu mu bon lim rey ci nit ëpp na fukki nit ak nangam yaa may dégg ñu ne déeta waaye nan changé Ablaye Wade gisuñu pétrole gisuñu gaz gisuñu dara ñu jël Macky Sall c'est le plus pur Macky Sall te lim rey ci ay nit multiplier ko 500 fois li Ablaye Wade rey mais looloo am ñaata nit lan rey fii ñaata nit ñoo dee ñaata xale ñoo dee ci géej gi Aliou Sall rakku Macky Sall bi mu faloo du rakam la jël jox ko pos rakam tey ji amee ñu suñ 400 000 loolu fàttewuñ ko yaa may dégg tey ji sëriñ si Macky Sall sëriñ si la njëkk a attaqué sëriñ Cheikh Saliou sëriñ Moustapha Saliou njaboot sëriñ Saliou nga xam ne sëriñ Saliou dafa bàyyi woon ay tool yu mag put yaa may dégg pour daara yi pour ñuy bay di dundee ak di dimbale sénégalais yi parce que ñoom duñ jaay bi Macky Sall ñëwee jël ko jox ko Dangote benn Nigérien ne ko tabaxal ba mu laal kaw asamaan parce que sëriñ si di wax ak yow duñ dara
tey jii ñu dem tribunal projet bi sëñ Moustapha Saliou gagné te ku weddi li may wax demal tapé YouTube sëñ Moustapha Saliou ak Macky Sall ngir nga xam projet bi wala Dangote wala Moustapha Saliou ak Dangote ba léegi nii may wax ak yow nii ñu yóbbu fa milliards yu bëri pour dem di leen ger comme ñoom ger nañ xam sëñ Moustapha Saliou leen du laal xaalis boobu ba léegi nii may wax ak jëlul xaalis boobu ñu tëdd ci ay terrain sëñ Cheikh Jëmb Fall Macky Sall Ablaye Wade waxte ban ko mayeen mu yabal leen fa dem jëli oto ba ñaata kilifa diine ay Njaasaan ak Kaolack ak fu ñu dem nangu seen oto yi ne leen ñii dun dara da ngeen fàttalu Cheikh Béthio Thioune kan moo ko fi tëjoon ku dul Macky Sall ñoom ñooy saaga sëriñ si ba pare ëlbatiku naan waa kër Ousmane Sonko yi ñooy saaga sëriñ c'est faux. mais tamit xam nga Macky Sall tamit xam nga tamit sëriñ si ay citoyen lañ comme nit ñi rek comprendre nga. mais l'essentiel tamit loolu bu nekkee ci lu dul yoon tamit am nañ droit teg leen ci yoon. yow da nga gis ne nekkuñ ci lu dul yoon xanaa yow doo dégg. non waxuma la nekkul ci dama ne su fekkee dafa gis ne ñoom dem nañ procès ñoom ñëpp ñu gagné. waaw mais dama ne li may wax ak yow dem nañ procès ñoom ñëpp ñu gagné. bu fekkee Macky Sall lii muy def nii gëmu ko Macky Sall bëggut réew mi soxalu ko. mais xanaa tey nga Macky Sall sàcc la mooy le premier sàcc. mais am na lu mu liggéey ci réew mi. c'est le premier sàcc protégé par l'État moo ko Amadou Ba ay sàcc pire nañ original laa la wax bi mu ñëwee toog moom moo ne Ablaye Wade moo ko may 8 milliards may Karim Wade mu jël Karim Wade ne ko rat tëj ko ci kaso bi jékki-jékki génne ko tëbal ko tey lu mu bëggoon def 2019 ba léegi réew mi dafa taxaw yow yaa ngi ni dañ laa refoulé. nekkoon nga fi sa affaire yi doxut non booy nañu wante dëgg rek réew mi doxul ci kenn xoolal xam nga yéen ay journaliste ngeen war leen nangu xaalisu ger pour wane image yu baax pour nit ñi di leen fay. non xam nga mooy réew mi dafa metti nit ñi amuñu lu lekk ku ndekki boo doo añ yaa ngi may dégg ñëpp a sonn société yi 2019 ba léegi kenn liggéeyut man mii entrepreneur la mais 2019 ba léegi coronavirus bi liggéeyuma ñu pare teg ci Ousmane Sonko réew mi di tàkk chaque jour ñuy taal ñoom yaa ngi may dégg kenn mënta liggéey benn société nanguwute liggéey kon ni dafa war a jeex ngir yàlla yaw sur dimanche mooy ñëw nan génne carte ñun ñëpp ñu voté teg fi Diomaye Faye yàlla moom la àndal te nga yàlla buy ànd ak yow wala balaa mu naan yow la faaw mu teg la ay nattu ndax sëñ Moussa Ka wax na ko yàlla ma ngay musibaal xarit ba ngir ku ñuy darajaal wala ngir ku ñuy baal te Ousmane Sonko xolal nattu yi ko yàlla suñu borom teg yëpp moo lay wan ne nguur gi jeex na Ousmane Sonko moo fi nekk ku am xel ku ne nag bu ci ñaaw jëlal sa carte ngir yàlla yaaw sori nga dem votel kii di Diomaye te naa la wax benn affaire Dias pro Diomaye Faye maa xam nga ne bu mayoon gars yi 20% du tee balaa midi incha allah bàcc yi tàmbale. mais nag li ngeen foog mën na bañ a demee noonu de. parce que lii génn nii bari mën na nekk ñoom wala nit ñi nga xam dañuy coow nii rek mais liy voté ci mbañ gaa tegalu. Dias yàlla du ànd ak kuy tooñ waaw bu soobee yàlla incha allah. loolu dafa leer bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci sa digganteeg waa showbiz ahlu showbiz ñu gis ne tout le temps nga far benn camp ne fa di leen représenté ku ci mel ni waa Subatel yi. comprendre nga tout le temps ñu lay dégg ngay live di taf photo nit ñi di wax n'importe quoi mais loolu ci naka ngay defee loolu quoi. di live di def comme lan man. loolu baax na wax non mais sénégalais yi ku la gis tey yow ku la romb danaan badaa ngi ne wala bada moo doon saaga kii wala bada moo doon def li te ki ko doon def kenn la woon moom mooy Adamo mais tey Sénégal ku am fit ñeme taf nit saaga ko yow kese la fii Sénégal. kenn ñeme loolu ku deful lu dul dëgg ku tooñ. waaw man ku tooñ du ma def au moins ak yow benn problème. mais est-ce que xam nga loi li mu wax ci taf photo nit wala génne photo vidéo nit. man du ma taf kenn te tafoo ma man koo gis ma taf ko wala ma saag ko moom ma njëkk a saag wala mu taf ma. noonu la demee ñenn ñi naan bada poosam rek la fi nekkee xam commencement bi waaw ñun ñëpp suñu poos moo ñu fi bàyyi. àdduna moo baaxoo noonu àdduna moo baaxoo yàlla suñu borom même ñu bindee sax xam na ne ñun ay nitu intérêt moo tax mu binduñu. ba tax ñu xam ne sa diggante ak Adamo doo leen mayante jàmm yéen ñaar daal mel ni sama xarit la sama gaañ la boos kapo gars yi fii wër di duul yëpp moo leen gën même ñi ànd ak Wally Seck ñuy duul ñëpp Adamo moo leen gën moo leen lan moo leen gën ci naka la leen gën a Adamo ci fànn di génne ay bagages jàmm moo leen gën a bëgg Wally Ballago Seck moo leen gën a jub ba tax na fan yi moom mariage apporté Wally Ballago Seck ci lan la apporté Wally Ballago Seck kenn apporté ko ci lépp rek ci fànn yëpp ci ban fànn Adamo rek moo doon live jël 1 million teg ko di ko maye naan ku mën a salange way Wally Ballago Seck bi est-ce que Wally moo ko Omaro daan ko audio naan ko waxal ñu ci lii waxul ci lee Amady Badiane tamit noonu kon ñoom buñ goree tey jii bu Wally Seck defee lii dañoo war a génn taxaw ne ko kat Adamo ci ñun la bokk parce que nit ku ne da nga war a am ay conseillers. mais Adamo bi mu toogee gis nga bi mu toogee wax ne fan yii passé gis nga li mu waxaloon famille Wally Ballago Seck ba tax na loolu ku ko dégg rek sa xel ñaaw. waaw mais dëgg la mais dafa juum day am erreur day am. léegi bu juumee. waaw Wally Ballago Seck kilifa la quoi mbaar la war a doon. te boo nekkee kilifa da nga war a njaboote. mais Wally addu ci ba tey tontu waxu ci dara def leen fu kilifa parce que tontu wu ci addu ci dara moom laa la wax waaw mais comme li nga xam te ne coow li demee na nii. Adamo ci njabootam la bokk mi ngi génn ne vidéo la bëgg na génn defal ko vidéo la moo xam moom moo gën parce que tekk bu ne tontu la. waaw bu nit ñi lay wax nga ne pat loolu rek tontu la déjà. waaw mais mooy tontu na moo tax deful vidéo. waaw d'accord mais nag su ma comme loolu demee su ma doon Adamo tamit comme am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur. te ba feneen amee ba léegi kenn sonnut
Maxu suba teel a ngi fi te xam naa ne da koy ibil grand les mains ouvertes na ñëw foofu di wax ci Sidi Diop lu baax xale bi nga xam ne moo xew ci jamono le 29 juin mi ngi koy waajal incha allah. le 29 juin boobu la ñuy ñëw sax parce que ñu bëri nee naan boo duggee ci page waa Zénith yi boo tapé doo gis benn affiche bu fa nekk buy wane ne le 29 juin programme am na fa yeneen affiche yu niveau international wala yeneen tubaab yi nga fay gis seen affiche moo fa nekk ñu bëri ñu ngi wax loolu. waaw loolu bu leen neexee rek mooy yàqkat yi duulkat yi. yan duulkat moom ci droit comme ñi ko wax rek kana ko wax. kana ko wax. waaw mais tey invité woon nañ ku mel ni délégué mu wax loolu. waaw mu ne boo tapé ci page bi doo gis benn affiche buy wane ne tamit programme diw am na fa. délégué ku ko dàq duul ci réew mi gisuma ko. am nga fit délégué Amar. ki téye dëkk bi ki xew jamono. non tamit ban xew fu mu xewee délégué bu xewee rek maa ko xewal maa koy may buzz. ci naka nga koy may buzz. ci fànn yëpp. délégué di borom showbiz bi téye showbiz bu génnee réew mi yëngu nga mun a wax loolu jàkkaarloog moom wax loolu. teewul dara na woote mu xool kuy gën a xumbale. loolu dañu ñoo koy créé moom séenu ma sax loolu nañ fexe créé ko rek. moom li muy wax maîtriser wu ko sax li muy wax ci Wally maîtriser wu ko li muy wax ci keneen maîtriser wu ko su ma doon moom daal li ma koy conseillé mooy. Wally la gëm Wally la bëgg na focus ci Wally di wax ci Wally lu baax. parce que fii leneen loo fi def lu dul loolu. di wax ci keneen man de du ma permettre kenn ngay wax ci Sidi Diop wala ci Pape Diouf wala Subatel ku ko def midi 13h ma génn doxaan sa ndey. waaw koo mën a doon man ragaluma ñoom xam nañ ma. mais game bi nga gis ku ci mel ni Wally Ballago Seck gis nga li mu vidéo clip bi mu génnee ba tax na koor gi ñu bëri seen xel ci Wally Ballago Seck la ñuy dem mel ni yeneen artistes yi nekkuñ fi wala dañoo pause wala dañoo nekk si studio loolu noo ko jàngate vidéo clip bi Wally Ballago Seck génnee. waaw non dañ koy dooleel rek loolu dara. man dooleel kon naka sax def naa ko ci parce que doomu réew mi la. di sénégalais wax dëgg yàlla bu amee ndam ñëpp am ndam man loolu laa xam maanaam kenn ku ne daal. na nga defar na nga bëgg ñëpp ba pare far fi nga far. loolu la bu nit defee dara nga encouragé ko jàppale ko ci loolu rek moo gën génn di critiquer wala def dara man de permettre ma ko kenn ak koo mën a doon. ñu bëri naan sax wax ji ngay wax yëpp gëmoo ko yow Wally Ballago Seck mu nekk sa biir xol ñu bëri di ko wax foo tourné nit ñi dañ koy wax naan Badade li muy wax moom teg ko fenn boo xoolee ci biir xol bi Wally Ballago Seck moo ci nekk ñu bëri dañuy wax loolu noo jàngate loolu. loolu seen xalaat la rek. mais loolu dafa mel ni dëgg la Bada parce que dama lay gis tout le temps ngay déglu ay son. waaw man ñëpp laay déglu aw ma xaaj ak seen man bëgg naa ñëpp ba pare far fi ma far. foo far. fi ma far kay xam nga ko. maa nga suba teel. mais est-ce que waroon naa am benn. tey baax mu sell mi. non papa tey waxuma wax sax. nga xamante ni c'est le grand centre. le centre du peuple ci li nga jàpp quoi comprendre nga. non looloo am sax. non ci li nga jàpp. non looloo am non ci li nga jàpp la ku ci nekk. non looloo am non mais ku ci nekk am na li muy way niveau la. non da ngay déglu wax la dama ne ku nekk am nga. booy amul loo jàpp dama ne dama ne. non da ngay déglu wax la rek maanaam ku ci nekk. non seen baay la seen mag la. non moom dama ne ñoom ñëpp seen baay la seen mag la. yow mi ci Pape Diouf nga nekkoon. non musuma nekk ci Pape Diouf. non musuma nekk ci Pape Diouf. damay génne sa vidéo génne vidéo yi musuma nekk wax naa ko lu baax. yow li nga waxal Pape Diouf lu baax wax naa ko lu baax. yow Pape Diouf ñaata nga taxaw ne waaw déglu ma waxal naa ko lu baax. lan bëgg xaalis. non du problème xaalis. lan mooy nday yéen bu ne une deux ngeen ne waaw dañuy dem ci Wally Ballago Seck parce que Wally 200 000 la may 400 000 pare na ci. waaw boo dégloo ma wax la Wally Ballago Seck booy yi ko topp ñaata booy ñoo ci am problème boo dégloo rek ma wax la seen bopp jàmm. waaw boo dégloo ma wax la leen seen bopp jàmm bàyyi yi ngeen di def. waaw déglu waaw pare da ngay déglu loolu ñëpp xamee woon fa nga nekkoon mënoon ngaa toog foofu. non nekkuma ci Pape Diouf musuma faa nekk. parce que lu bari sa xarit fa la nekk ma xuj fa la nekk. moom fa la nekk moom affaire am la. ba ngay nekk Europe ci Pape Diouf nga doon waxal lu baax. waaw da ngay dégg ma wax la ba yàlla indi le Sénégal kon da nga war a gore. waaw non loolu du problème mu gore li ko gore. maanaam nekk moom mooy. 200 000 la leen di jox. waaw 300 000 la leen di jox ñuy cuub seen drapeau. non déglu wax la rek. man amul leen benn njëriñ. waaw déglu rek Ballago Seck dafa yor charge yor këram. yow da ngeen war a gëm seen bopp gëm boppam. il faut nga ay délégué Amar dafa war a gëm boppam. Cheikh Mbacke bu Wally Ballago Seck dafa war a gëm boppam. yaa may dégg nit ñu njaareem la am nañ njaboot. na dem takki jabar yor kër loolu mooy dëgg. bu ma ko déggee muy wax Adama moom Adama moo gën fukki maamam. loolu waxante dëgg. yàgg naa daw peloton ci ginnaaw Adama Boss des Negri. may leen nit ñi jàmm. maanaam tey yow tey sa xalaat ngay wax. non man sa xalaat ngay wax fii moom kenn ku ne xam nga ki la mën. waaw non fii kenn ku ne xam nga ki la mën. musique bi mu sosoo ba léegi amul mën. voilà non am na musique non da ngay déglu am na musique bi mu sosoo ba léegi amul mën. ki la neex moo fi nekk nga ànd ak moom far. am na ñëpp mais musique amul mën. non am na dama ne. waaw mais musique bi mu sosoo ba léegi amul mën. tey bu ñuy wax mën tey. bu ñuy wax mën tey ki xew Sénégal gi ñu xam na. dama ne ki xew Sénégal kenn. waaw da ngay déglu wax la rek. non yaa may dégg mooy seen baay ñoom ñëpp di seen mag. waaw mais loolu sa xalaat ngay wax. nga xamante ne fan yii mi ngi toj di Ibrahima Naajo xale bi nga xamante ne yemul ak kenn fi mu toll ci réew mi Sidi Diop
di toj Almadi Five Ibra Naajo di laal Baara Mundi bu subaa ñoom ñaar ñu awante ko ñoo fi ne ñooñu la nit ñi xam. yaa may dégg Pape Diouf seen baay. Iris fan yee ma nga ko doon toj. di ko mel ni tukk su bënn saañ ba réer. dat yu baax yi maxu suba teel a ko téye moo ko yor. Zénith bi le 29 juin bu leen ko saltel ngir yàlla yaa wusóori ku ci mënta dem tëjal sa gémmiñ nga toog parce que Zénith bi day am na ba pare ñëpp a ngi koy waajal. dèjà ñi ngi programme benn téléfilm boo xamante ni série boo xam ne mi ngi waaj a daw pour Zénith bi. def nañ casine bi plus de 1000 personnes. kon maxu suba teel yabut nit ñi. yaa may dégg bay def loolu. may leen seen bopp jàmm booy. waaw dégg naa non bul dugg foofu bu ne ay faramaare dama la par exemple man boo bëggee dugal fenn naan ci Pape Diouf laa ne man voilà non fa nga nekkoon non musuma fa nekk moom mooy nga nekk kaay ñu liggéey tey doo ko nangu non musuma fa nekk parce que Seydina Wal musuma fa nekk d'accord juste dama amoon droit di dem fu ma neex di wane vidéo léegi amoo droit dem fu la neex non waaw da nga lu wax la rek léegi amoo droit dem fu la neex dama am droit dem fu la neex Armand Ndiaye ajuma bee passé ñoo bokk nekk ci Pape Diouf da ngay déglu te Sidi Diop la jógee booy wax da ngay déglu booy yéen mënoo leen def noonu nekk ay nit simple pourquoi yéen ngeen bëgg di xëccoonte affaire yi waaw da ngay déglu noonu da ngay indil Wally Seck noonu bëgg indil Sidi Diop noonu bëgg indil Pape Diouf noonu waaw déglu boo waxee pare nga déglu non li naan buur ay daga ay quoi waaw boo waxee pare déglu non booy yéen neexoo leen composé boo waxee déglu boo pare nga seen yi ngeen war a bàyyi pare nga di wax lu baax yow da nga war a wax bu parewul damay dagg émission bi non dagal émission bi yow da nga war di di wax lu baax loolu mooy sa cër déglu ma wax géwél nga géwél li nga ko mës a xamee mooy wax lu baax def lu rafet mais géwél mosuñu ko xam ci ay tappale ak ay naafiq ak seytaane waaw da ngay déglu ma wax boo paree dem pare na dëgg laay wax boo paree dem pare na man am ma ci kenn ku may nekk man sama liggéey laay def am naa droit fu ma neex ma wane ko am ma ci ku may nekk wala ku may fay yow fi nga njëkk a cubee sa drapeau mooy fan mooy nga nekk fi fecckat ñëpp xam la nga nekkoon fecckat waaw moom moo la yóbbu Europe nga nekkoon fecckat ba mu yóbbu la Europe nga dem toj fu ne yaa muy dégg tey jii nga ñëw un bon jour daan waxal Pape Diouf waxal Sidi Diop tey jii nga ñëw un bon jour ne voilà Wally Ballago Seck ba yàgg sax nga ne man Faramareen la yow booy ku la gën a ñàkk jom gisuma ko waa toogal yeggal si émission waa toogal tegal ne si émission yow Dias Pro nga tudd waa déglu da nga war a gëm sa bopp diggal sa bopp boo ñëwee def ni sëñ Bada Kéemaan jël sëñ Bada Kéemaan def ko muy sa tur yow Dias Pro nga tudd la li ñu xamee waa da ngay déglu yow da ngay suus da ngay mandi moo tax yow da ngay mandi waa di waa toogal rek toogul ñu waxtaan waa toogal ñu waxtaan waa toogal ñu yeggal suñu émission nii lay defee nii mooy jikkoom day mandi ba ne tat ñëw di dako ne lu ko neex lay wax xamul sax li muy wax tegu ko fenn ba daa ngi noonu li muy wax xamu ko sax xamul fu muy taxaw